baax julli ci sunu maam Seydina Muhammad waaye di wax ni rek jaam bu ne war na sant yàlla bu ne nag waaye man maa ci raw ndax tàmbali mbir ci bisimilahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamina jaam bu ne bu ko yàlla defalee war na ko sant ndax loolu mooy sutura man yàlla defal na ma sutura li ma jëkk ci war mooy sëñ Mbaye moom moo gagné moom la yàlla dogal mu def élection mu gagné démocratiquement ak une très large victoire bu kenn mënut a contester waaye moom li ñu jëkk a wax nee naa ko diggante bii nga ne jóge ci man dem ci Wémbo dellu si waat boo mënu regroupement kenn mënu regroupement boo xamul regroupement kenn xamul regroupement yal na la yàlla defal ndam beneen bi def nañu assemblée générale ñu arrêté bilan bi ci 3,263,085 francs liggéey nañ fi ñetti weer desewaat nañ fi 1,560 et quelques mille francs boolewaat nañ ko mu nekk 4,800,000 et quelques jox nañ ko chegam jox nañ koy këyitam pour moom tey fi tey depuis le 19 bii ñu passé Birane amatul pouvoir signé amatul pouvoir jël sëñ Mbaye moo am pouvoir signé moo am pouvoir jël loolu rek mooy passation de service. passation de service nag am nay secret yoo xam ni kenn mënu ko étaler ci biti kër goo gis ci àdduna sutura lay doxe kër goo gis ci àdduna am nay secret secret yooyu nag boo koy wax ki nga koy jox pour di ko wan kotu kër gi secret kër gi ñëpp mën nu présenté wu ñu di ko wax ba pare war na mën a am loo xam ne du assemblée générale kii di xalaat kii di wax kii di tontu man maa koy jox moom mooy nangu sañ na nag bu ma ko joxee ba pare loolu doy ka mu ni nangam man naka doy mu ni muñal naa ka wala maslaa naa man naka bañ a doy mu ni kii de lii mu ma jox doyuma dama koy topp am na yoo xam ne dama ko koy laaj bu ko neexee porté ko. li may lancé benn mot rek moom boo xam ne ñoom fii nga xam ni fii ñu toll kenn du leen defaral garage bi ñoo koy defaral seen bopp kenn du leen liggéeyal ñooy liggéeyal seen bopp amaa ñuy xaar ci état dara war na am lu ñu taxawal ba ne ñun nii la ñu taxawee ci lii la ñu bëgg nga fekk nu loolu day nekk seen ay droit yoo xam ni yoon moo leen koy jox beneen bi li ma leen di ñaaxee ci waxtu ne il faut ñu ne ci biir gaaru ceeb yi yore permis ñu xam lan mooy syndicat lan mooy transporteur waaye lan mooy chauffeur il faut que ñu mën a diggante def la part des choses pour mieux distinguer nit bu xamul xàmmewul du mën ràññetle il faut que mu xam xàmme mën a ràññee fi léegi mënoo ràññee rek fitna day daal judd regroupement bii chauffeurs yi ñoo ko moom seen alal ma fi dem waaye alataan fii mu dugg ñooñu lay défendre seen cause bureau bii fi ne ñu bàyyee Pa Jibi Ndiaye transporteurs yi ñoo ko moom les fédérations képp ku yox waxu oto ma jënd oto wala oto bi ma defal ko agrément wala assurance wala carte grise sa bureau ngi loolu il faut que ñu xam ko man nag li ma doon wax ne bu ma tànnaloo waat métier ma tànnal métier chauffeur man bu ma tànnaloo waatoon métier rek ma tànnal métier chauffeur waaw kooku moom man maa ko wax ndax wóor na ma ni ñoom li ñuy dimbalee ak njëriñ li ñu am ci réew mi barke rasulullah bu ñu xamoon seen bopp ñoom xam li ñu jaayee seen bopp ku mu amul njëkk doo leen jënd donc loolu il faut ñu bàyyi ci xel lu kilifa kawe ak koo mën a doon ci àdduna bala ngay sa mbir di sotti ba pare nga sol sa ba pare ana chauffeur bi da ngay wax kon kooku na xam boppam man nag ci ñooñu laa bokk ñooñu ma bokk nag si lépp day feeñ ci sama comportement ci samay démarche ci samay xalaat waaye ci sama waxin lépp daf ciy feeñ ndax bu ma leen rusloowee rek bu ma defee gàcce rek rusloo leen te waruma def gàcce sëñ Mbaye nag maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal yàlla. di sant suñu syndicat bi xam ni moo nu yor muy Alassane Ndoye taxaw na taxawaay bi mu war a taxaw matal na lépp ak ànd ak commission bi mu bokkaloon di liggéey commission bi ñi si nekk bëri nañ ndax Bembooñ mi si la bokk Ibrahima Diol Birane Seck Boole Wade Abdoulaye Ka Abdoulaye Diop Dame Diagne Laasana Der ñëpp si lañ bokkoon def nañ ko ni ñu ko war a defee organiser nañu élection yi si jàmm yàlla jox ma ndam li nag ndamu ñëpp la sëñ Mbaye daal la mu doon wax rek lay wax luy boole nit ñi si lay ne ndax moom laa bëggoon au départ pour ñu def consensus ma dox si li ma war a dox lépp xëy na lii la ma yàlla fayee kon damay continuer di ko dox ba Ndar ñun ñëpp ñu nekk si jàmm samay mébét daal mooy tendance jóg fi fu ma gis mu am ñagas naa sol sama daal dem jéem ko réparer nu fexe ànd nekk benn Ndar ñun ñëpp la soxla mbir mii nag chauffeur si noo ko moom sëñ Mbaye gañewul
chauffeur si noo gagné xëy na xëccoo la woon nu jox ma seeni baat waaye nag nanu gëm ni li des suñu kanam moo ëpp sëñ Bay gagné na waaye li koy xaar moo ëpp muy liggéey bi nag damay tàllal ñëpp loxo ñi ma doon jonganteel ñëpp si ñoom laay commencé tàllal loxo fas yéene Ndar gépp région bi fi mu yem fu waaye ne dinaa la tàllal loxo fas yéene liggéey ak yow yaatal ko nag ba ñëpp xaj si liggéey bi nag ku ma si bëgg jàppale bu ma wutal noonu bu ma indil ay wax yoo xam ni ay détails la li nu gëm daal mooy liggéey bi baax ku may indil ma liy baaxal liggéey bi nga indil ma ko nu liggéey si waaye di ma indil ay détails yoo xam ne diw mii kooku moom ku ma ko si indil tamit xam naa duñ dem liggéey la nu bëgg liggéey la nu sant dañu fal pour nu liggéey bi nag dana metti comme li V Aline Mbodj wax rek liggéey moom dana metti waaye nag du si ñëpp jàppee ak autorités yi ne si biir dëkk bi ñu jàpp si yaakaar naa liñ si bëgg daan ko am kon ñu ngi sant chauffeur sépp di sant population bi yëpp di sant région bi fi mu yem département bi ñëpp bàyyiwun kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne daal am na li ñuy xaar nag mooy liggéey bi te ñëpp xañ nañ si dama koy yaatal nag du ma bàyyi ma sàmm du ma bàyyi ma demb li ma bëgg daal mooy ku ñëw nag ma indil dëgg lu ma waaye di indil ma dëgg ku ma mënul indil dëgg bu ma jege may commencé nag si ñi ma jàppale woon ñoom lay njëkke waxal te xam naa leen sax ndax ñi ma jàppale woon ñëpp li nu bëgg du ëllëgee nu am ndam kon daan ma jàppale si liggéey bi moo tax ñoom tamit ñoom laay njëkkee ñaax nu jàppale ma si liggéey ba bën mu indi lenn loo xam ni daf may gàllankoor du ma ko indilee te man du ma ko nangu am naa fulla gu mat sëkk ndax dan ma si tàggat Vémboy daf ma tàggat si loolu kon am naa fulla gu mat sëkk ku ma indil loo xam ni mënul dem tamit dama la koy tegal fële alhamdulilah rabbil alamin ndax lii gënoon am solo rek def nañ ko si jàmm ndax liñ fi fekk teg nañ ko suñuy loxo si foofu lañ war a commencé kon loolu rek lañu bëggoon nu jox nu rek ba nu mën a commencé liggéey du nu ñëwoon tamit fekk nu fi dara tamit dañuy commencé à zéro commencé liggéey waaye yàlla def na am na lu ñu fi fekk li ngi sant yàlla bu baax a baax xam ne daal liggéey moo ni xaar ñëpp xañ nañ si li ngi sant non loolu moom beneen kii la moom waaw jërëjëf question bi am solo nga posé ndax yàkkamtuuma dara xam nga li ma gëm mooy liggéey te liggéey bi daan si taxaw bureau bi daan def nànk-nànk ba defar bureau boo xam ne duñ ko tegee ñëpp daan si gis seen bopp loolu lañu fas yéene waaye daal liggéey bi moom du tardé jox nañu tey du ñu xëyee incha allah daanu seet lu ñu war dox seet duñ fekkee dañuy def suñuy commission commencé liggéey en attendant nag doogay programme incha allah moom ku su ne naa dem seeti la waxtaan ak yow liggéey bi ñëpp si xaj ku bëgg a liggéey rek da nga ñëw liggéey waaye nag ku bëggul tamit du ma la topp ba mu sës ñi ma mën a ànd rek lay àndal liggéey waaye ñoom ñëpp naa leen seeti waxtaan ak ñoom incha allah